asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu àdduna bi yëpp di nuyu Sénégal di jiital ci nuyu Sénégal boobu ki nga xamante ne moom la yàlla jiital ci Sénégal muy président Macky Sall di nuyu kilifa diine yi xalif général yëpp di ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass xaadimul ummati di nuyu Serigne Mountakha xalif général de Mouride. di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour di Tiwaawoon di nuyu Laayeen yi di nuyu mboolem këru diina boo xam ne mu ngi ci réew mi ñuy ndokkeel ñëpp da waxee ci tur yi man la Imam Mokhtar Sylla di fondateur président mouvement Dekkal sa Gox di yëngu ci wàllum politique di ñëw ci li nga xam ne mooy Kaolack di wax ci Kaolack ak tolluwaayam ci politique Kaolack nag dafa nekk dëkk boo xam ne yaakaar naa li mu am ci ay premier ministre bëri na tey ku ñu mel ni suñu baay Moustapha Niass nekk na fi premier ministre Mamadou Lamine Loum nekk na ko fi Souleymane Ndéné Ndiaye nekk na ko fi ak ñeneen ak ñeneen nekk nañ fi lu mel noonu waaye am ay directeurs yoo xamante ñu fal leen am ay leaders politiques yoo xamante ne dama ne ñooñu lan moo seen njëriñ ci Kaolack boo xoolee tey Kaffrine nekkutoon région tey ñëw na ba ay nitam doomam xeex mu nekk région ba tey Kaffrine tey jii nii ñuy wax ak yow ñëw na daanaka ba jot Kaolack ba bëgg a romb Kaolack kon nag dafa jot doomi Kaolack yu jug en tant que nag mouvement Dekkal sa Gox li nga xam ne rek moom lañ bëgg nga xam ne fi mu ne nii Kaolack waaye tey bu ñu wax ci économie Kaolack nga xamante ne ci wàllu économie tey jii suñu aérodrome bi nga xam ne ñu amoon fii tey bu ñu waxee site religieux wala di wax ne maanaam xew-xewu diine bi am ci lii wàcc si Medina Baye ci gàmmu du wàcc fenn ci àdduna bi lu dul ci bu umra jotee bu aj jotee waaye li ñuy wax mooy ne est-ce que aérodrome bi lu ñu fexe état taxaw ko ba nga xam ne wala loolu doomi Kaolack ñoo mën a taxaw lu mel noonu jooytu lu mel noonu ba tey jii nga xam ne tey lii wàcc di jóge ko Nigéria di jóge ko Ghana di jóge ko fu nekk ci àdduna bi ci Mauritanie ñëpp di jël ay vol di ñëw ñi di jël ay jet privé di wàcc lay loolu bu ñu ñëwee wàcc Dakar jël ay bus ñëw est-ce que loolu tey bu nekkoon fii nii di aéroport bi tey ñu ngi dox loolu yaakaar naa dana bokk ci li nga xamante ne dina développer Kaolack bu boobaa ñi nga xam ne ñooy doomi Kaolack mën nañ cee liggéey dina am lu mu def ci Kaolack xoolal Kaolack benn stade lañ am Kaolack tey bu ñuy wax université bi nga xam ne moom la ñu tuddee Mawlana Cheikh Oustaz Alhaji Ibrahim ñu ngi ciy gërëm président Macky Sall Kaolack kon war na mun a fexe développer ci lépp waaye nag en tant que nag mouvement Dekkal sa Gox nag moom ñi mu bëgg a ànd ak ki nga xam ne am na yaakaar ne bu jëlee réew mi dana am taxawaay bu rek Kaolack dina romb fii mu taxaw Kaolack muy Carrefour di fooy dem boo dem Mali da ngay jaar Kaolack boo jugee ka Gambie Kaolack Mauritanie Kaolack fu ne ñeent frontières yëpp dafa frontière Kaolack kon dama ne Kaolack dafay dëkk boo xam ne vraiment war nañoo suñu njiit yi wala doomi Kaolack yi nga xamante ne ñu ngi am ay ndombal tànk war nañoo mën a dem dóor ci table bi ñu jox Kaolack cëram dafa jot ñu jox ko cëram moo tax nag te nag ba ñu ñëwee ne dañu nekk ànd ak candidat boo xam ne dafay toppatoo Kaolack waaye nag ñun personnellement ñu ne dañuy ànd ak candidat boo xamante ne dana fexe ba njàngum arab mi mu fexe mu jox ñi nga xam ne ñooy ay génn dem jàngi Égypte dem jàngi Maroc dem jàngi Soudan dem jàngi bu ñu ñëwee ñu mën leen intégrer ci système bi nga xamante ne mooy système bi nekk ci Sénégal loolu dafa war a mun a nekk. am na formation yoo xamante ne ay imam yu ñuy formé ci Égypte ci Maroc ñuy ñëw Sénégal yi place yi nga xamante ne lu mel ni ci maanaam yi état yi place yi nga xamante ne état yi ñoo ko moom administration yi ay jumaa yi fa nekk nangam ñu pourquoi duñ leen jël ñun dugal leen foofu kon loolu war nañ fexee ñu intégrer les arabisants ci biir système bi nga xamante ne mooy système bi am ci Sénégal mais buñ ne système bi nag nekk waxuñ système bu bon lu baax la ñu wax te nag damay gis ne politiciens yi toujours nit ñi
ki jàng diine ak kii politique dañuy xaw a dawante kii dafay jàpp ne kii lim nekk baaxut kii jàpp ne lim nekk moom baaxut ba tax kenn ku ne daw damay wax ne daal jot na Kaolack jot wàllam vraiment ñu Kaolack nekk na région boo xam ne tey jii dëkk yu bëri ci économiquement ana suñu salin bi ana suñu port bi yooyu yëpp war nañ ko mën a delloosiwaat yooyu yëpp kon ñu ngi artu suñu état yi te ñoom ñu fexe ñu taxaw ci lu mel noonu waaye nag doomi Kaolack ñu taxaw ci lu mel noonu damay wax ne tey jii buñ demee ba nga xamante ne suñu mairie bi ñu jël ko yëkkati ko lekk ko teg ko ci loxoy koo xam ne vraiment li Kaolack waaye yaakaaroon gisuñ ci moom dara parce que naxee na nit ñi ci benn mbir muy lan parce que tey ku mel ni man nga xam ne génnee ci institut islamique bu El Hadj Abdoulaye Niass boo kooku muy sëriñ bu bi mu jugee ne dafa bëgg Kaolack meeru Kaolack fekk man maa ngi ut ki nga xam ne mooy candidat bu ñu war a àndal mais ñu gis ne jël na ay millions yam def ko ci école arabe tabax classe ñu am yaakaar ne kii comme que def na lii xëñ na bu jëlee Kaolack dana def waaye boobu sax ñi ñaa ngi loolu dañ question ne la kii depuis boobu ba léegi mosut a def Kaolack dara ba toog mu bëgg dara tax muy def dara moo tax li ñu koy wax mooy ne ñun kon dañoo am déception ci suñu maire bi nga xam ne ñun ñëpp dañoo ànd ak moom liggéeyal ko campagnal ko gañal ko kon wax ak nit ñi ñu ñëw gañe kon kii mu jël koo xamante ne mu tas yaakaaru mboolem képp koo xamante ne Kaolack waa la ma ne nag te bañ koy fal lu mosta am la gagné ci 65% 65% yi mu gagné tey jii desewul tax sax 5% tey Kaolack moo tax tey bu fekkente ne dégg naa ne dafa bëgg a dem élection présidentielle kon est-ce que kooku bu fekkente ne dem jox nit parrainage normal du doomi Kaolack mooy jëm parrainagel ko waaye dama lay wax ne doomi Kaolack yëpp génn nañ ci moom ci li nga xam ne moom la naxee waay Kaolack kon donc damay wax ne waay Kaolack jot na doomi Kaolack waxuma koo xamante ne sa baay daf fee jaaroon rek ñu affecté ko muy liggéey nga juddoo fi wala nga nekkoon commerçant jaar fi nga juddoo fi déedéet ñi nga xamante ne seen asli seen cosaan Kaolack lañ wax nañ fexe ñun ñëpp ñu jug takku jëlee fii yii nga xamante ne ñu ngi koy nax waay Kaolack waaye te loolu kenn mënu koo taxaw lu dul koo xamante doomi Kaolack la kon maa ngi oo Kaolack waaye yëpp mboolem mouvement yi mboolem organisation yi jot na tey ñun ñu jot suñu wàll ci li nga xam ne mooy ci Sénégal Kaolack mu ngi dellu ginnaaw ci lan politiquement mais côté religieuse moom du mos a dellu ginnaaw parce que dafay jëm ci kanam ku mel ni dëkk boo xamante ne ku mel ni Maolana Cheikhou Issa Alhaji Ibrahima Niass nekk fi di doom am Alhaji Abdallah ku mel ni sëñ Abdoul Hamid Kane ku mel ni Serigne Bassirou Mbacké ñii fu nekk rek yaakaar naa dëkk boobu du nekk dëkk man day dellu ginnaaw ci côté économie ci côté diine waaye ci côté économiquement Kaolack dee na amuñ stade bu baax foo amuñ fépp foo xam ay administration yu bëri ndax gouvernance bi nga xam ne tey ji moom lañ moom depuis ñaata at defar bi parewut kon loolu waaw ñun ñu ngi koy sàkku ñu pareel ko amul benn changement boo xamante di nga ñëw gis ko Kaolack parce que li fi wal jooja defoon rek moom moo fi nekk ba léegi tabax fi wal jooja nekkoon na ne moom laa fi gis ba léegi kon ñu ngi ñaan yàlla nañ dolli hôpital yi nañ dem Kaolack dem na ba nga xam ne war nañ ko mën a def ko xaaj ko am ay maire ay maire commune yu bëri yoo xamante ne kon loolu mooy li nga xam ne rek ñun moom lañ doon lancé Kaolack waaye di wax ne daal état nañ bàyyiwaat xel ci Kaolack parce que gis naa ne ñu ngi bàyyi xel Kaolack parce que ñu ngi fal ay Kaolack ay nombal tànk ay ministre ay directeur ay nangam mais ñooñu nag lan moo war a nekk seen taxawaay ci Kaolack nañ bàyyi pasaree xaalis bi ñuy jox di ko jox nit ñi mais nañ fexe jeunesse bi liggéey nañ fexe implanté fii defaraat suñu port bi nañ fexe salaire bi ñu am ci dara nañ fexe aérodrome bi ñu def am ci dara nañ fexe leneen marché Kaolack bii nii ñu defal ko muy mucc ayib nañ fexe marché jën bu tawee doo mën a dugg marché jën doo mën a dugg marché géej kon donc Kaolack damay wax ne ki fi nekk nii muy maire actuellement vraiment waaye Kaolack man de personnellement dama am déception ci man te dama see bëri ay morom kon koo dem ba nga xamante ni ñu falee loo xam ne mosuñ ko falee benn doomi Kaolack waa muy à 65% ba tey 5% sax boo ko voté waatoon tey jii mënoo ko am Kaolack kon ñu ngi leen di wax ngeen bàyyi xel ci Kaolack wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu